ñoo ngi leen di nuyu ci turu Moustapha Mbacké xam ñaan Yàlla Tuubaa doole ko jàngal ñaan Yàlla ñaan maa ngi ñaanal ko Yàlla ko Yàlla ñu ko fi teew ñëpp ñëpp maanaam kilifa yi fi teew ñëpp ñu nuyu fi teew ba ñu toog maire day daw ñu ngi fi toog commissaire bi ñu toog ñu ngi toog di bal nag ñeent baat di bal ñeent baat di ñaan Yàlla boole bu baax te may ko tee ba déwén parce que sëriñ teewee ni ko teewee nag fàttali ñu ngi fàttali suñu borom baax na ci fàttali ba nga xam ne suñu maam yi lay def suñu borom dafa ko nattoo ak xew yëpp ca def wala bis bi saa yu ñëwee ñëpp maanaam daje di ko fàttali ñu ñaan bari di ñaari ñëpp maanaam ñu ñaari kilifa yi nga xam ne yàlla dogal nañu jaar ñu nekk suñu kanam te suñu borom jëlee fi ñoom ñëpp ñu ngi maanaam di leen ñaanal bokk nañu ñu mujjee liggéey ak ñu ngi yàlla ñu ko fekk te ñu bàyyi service yàlla dëpp tàmbali xew yi gën a bari te daal di seen bàyyi gannaaw loolu liggéey yi ñu nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp xanaa rek loolu am ay kan partenaire rek yu ñu war a wax ndax bis bi ñu bindoo moo tax ndax dañuy yóbbu ren moo tax waxtaan bi du mën a gudd waaye nag ay jullit dafa laaj bu ñu daje war a waxtaan seen diggante li ñu seq mooy lislaam ak diine ak taalibe yàlla dogal na ñun dina am lu dul lislaam amuñu muy sëriñ ci itam lislaam nag dafa mel ne li lool dafa bari lool loo xam ne da ko sooxu di ko xeex ci xeetu xeexee bu nekk ak fànnu xeexee bu nekk léegi ñu amul moom kon nag ñun ginnaaw ñun dañu tuddee darawe lislaam ñu uutu bi ñi nga xam ne lislaam rek moo leen féete woon moo leen fi bàyyi ñu doole ci seen jotaay xaaral wax ko dañuy fàttali ko loolee te bañ ko fàtte yow ko mu jëlee daa def si daa koy wax daa koy wax ne gaar boo nekk da nga war a ñaan ak solo ndax bu ñaan ñu ci yow ndax gaar kër ko kon nag daal daal Sénégal yi am mooy am mu ne Sénégal dana fi ñaan jàmm te kat bu ko teeloo dafa war a dara mooy ay loolu ñu jàpp ko ñu jàpp loolu jàpp kon nag ñu ngi ci daal nawet bi ñu gën a ñu ngi ñaan yàlla ñu jàmm dafa ñu so bari dafa teer te yàlla dafa jiw ci def dafa def dañ leen ñu ñëf ko jërëjëf